asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki yi mbokki taalibe yi. naaw man mu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. yàlla na tëdd ko sallallahu taala alayhi wa sallam. santaat sunu yaay la tey ëllëg sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñaanal baax ñi nga xam ne moo toog ab toogaay Sëriñ Muntaxa mu yàgg lool ak dëkk mboolem kilifa yi nekk ci ginnaaw ak mboolem mbokk teel di santal yàlla bu baax santaat Sëriñ Tuubaa di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek jëm ko ci mboolem mbokk teel yëpp ñu dolli góorgóorlu baax rek dolli góorgóorlu baax rek waaw Sëriñ Tuubaa nag am na lu ma xam te daw de si xaar waaw ab jàmm moom la njëkk ci moom mooy dafa war a gëm yàlla waaw am na ñoo xam ne mën ta ñàkk ci nit ki njëkk mooy dafa war a gëm yàlla gëm bu wér mu dëgg yàlla moo lay bind ni nga mel moom moo la ko melal moom moo lay feebaral boo wéree moom la boo lekkee moom la boo naanee moom la loo am moom la la ci tege mooy nga gëm ne yàlla am na ay malayka yu wàcce ci kaw suuf yoo xam ne yenn yi ña nga ñam moom yenn yi mu ngi wàcc ci adduna ngir am liggéey bu leen sant ndax nit ku nekk am na ñaari malayka yu nekk ca kii mi ngi wetu ndeyjoor gi kii mi ngi wetu càmmoñ gi gëm na lu baax gëm na ba nekk lépp looy def malayka yooyu ñu lay xool di la jàpp di gis lépp loo def rek ñu lay xool dina xool baax lépp loo def nit nañ ko gëm bu baax a baax gëm bu wér la ca topp mooy ñu gëm téere yi ndax yàlla wàcc na ay téere yi ci alxuraan waaye bi alxuraan ñëwee nañ ko daanaka rek lépp dafa matale te jullit yëpp ci alxuraan lañu war a attewoo lépp loo xam ne yàlla di war a ko digal jaam ñi wax na ko ci alxuraan mu gëm alxuraan jàpp ko lépp lu ci yàlla wax ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne kullu nafsin saa yàlla di wuti bakkan bu jëm dina jëm te tey loolu saa bu xëyee sunu mbokk yi faatu saa bu nu xëyee pour dëggal di faatu du gis ko aaya boobu ni mu wéree kullu man alayha faan ni mu wéree noonu la yenn ay yëpp wéree yàlla moo ci alxuraan dana ko def yàlla ne ci alxuraan afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun yéen doomu aadama da ngeen a yaakaar ne dama leen bind ci àdduna ngir ngeen di fo wala da ngeen a yaakaar ne du ngeen ñëwaat ci moom ba yàlla yàggatu kon ñu dafa war a gëm téere yi la ca tegu mooy nga gëm bis penc bis bi nga xam ne bu ñëpp faatoo kullu man alayha faan wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam nga xam ne ñëpp lañ faatu am na jëm yàlla ci gàtt ci kawe ji ñëpp di faatu su ko defee yàlla danañu dekkal dajale ñu ci benn place boo xam ne bu ci nekk mu xool say mbir ndax la ma diggoon ci àdduna def ko ndax la ma teroon ci àdduna bàyyi ko loolu yàlla dina ko seet dina ko xool bu baax a baax a baax benn par benn bis boobu da nga ko war a gëm boo ko gëmee di la jàppale ci bari lépp lu taxaw sa kanam lu mu neex boo xoolee lii yàlla bëgg ko boo xamante ne gis dina ñëw yàlla oo kullu mu aati yow ma xew rek nga xam ne yàlla ne wéetal yow ba nga xam ne yàlla yow képp la bindoon lépp looy def da nga ko xool la ca topp mooy gëmu dogal di war a gëm ab dogal ci dogal boobu ci laa jëmoon moo tax ma jaar ci yooyu yëpp da war a gëm dogal doomu aadama da nga war a gëm dogal
liggéey nañu xool jëm yàlla ñu ko gëm la ci tegu mooy nañu muñ Sëriñ Tuubaa nee na jàmbaar dëkk du xeex du xuloo day muñ ba am li bëgg jàmbaar dëkk du xeex du xuloo day muñ ba am li bëgg suñu borom nee na ci alxuraan wal asri nee na giñ naa ci takkusaan ne suñu borom wax ne giñ naa ci takkusaan ne ci magu takkusaan ne innal insaana nekk nit ñi la fi xusrin ñu ngi ci ak perte loolu wax alxuraan te nit ñi ñu ngi ci ak perte gu rëy daal di am ñu génne illa llazina aamanu lu dul gaa yi nga xam ne ñoo gëm wa xaamilu saalihaati di jëf jëf ju baax nee na ñooñu nag ba mu def ñi gëm yàlla te du ko rafetal te foo leen fekk ñu jëf ju baax ñooñu nee na wa tawaasaw maa ngi leen di dénk bil xaq ña sax ci dëgg wa tawaasaw maa ngi leen di dénk bi sabri ña sax ci ak muñ kon mbokki taalibe yi mbir mi lu mu metti nanu gëm yàlla te muñ te xam ne lu dul jeex ci amul ci àdduna sëriñ Baara Lo nag daan wax ne ñaar yi moom seeni takkandeer dong mu ñëw ci àdduna waaye jëmm yi ña nga àjjana muy neex amul ci àdduna benn nopp lu amul ci àdduna ñaar la xalaqna al-insaana fi kabad kon nanu delloo ci xel yi bu baax te xam ne saytaane dafa am solo sunu xalifa bu tedd bii di Sëriñ Muntaxa nun noo ko war a jàppale nun noo ko war a taxaw nun noo ko war noppal ci bari àdduna nag juumte mënta ñàkk waaye nanu góorgóorlu bu baax suñu képp lay kàttan yokk sunu taalibe ab taalibe mu wërta rus mu wërta ragal ndax dañoo wax ne nit ki boo rusee dara la ngay rus bu fa nekkul loo bëggoon def danga ko def waaw boo ragalee diw boo rusee diw moom ma nga rus gisoo ko loo naroon def ci lu ñaaw danga ko def waaw boo ragalee diw ka nga ragal gisoo ko loo bëggoon def danga ko def waaye da ngay jomb donc ab taalibe day jomb suuf su tedd ci muy Tuubaa Mbàkke suuf su tedd ci muy Tuubaa Sëriñ Tuubaa tëdd fi dara wut la yëpp waaye nag dama ne na xam doomu aadama lu kéemaan la day juum kon nag ñuy ñaan ci yàlla ci dara yi Sëriñ Tuubaa ba ñoo topp jéggal na suñu yocc rek ak suñu bàkkaar jàmm ji ñu am moom la xéewal yi ñu am moom la tal gi ñu am moom la lépp moom la ndax gën na fi metti lool te li amul jamono yi mu fi nekk yu mel daan na am waaye dara daa wëyëngu du yàq sa jàkkaay bi dara nit ñi ay ràmm yu gën a feebar yu gën a yéeme daan na am te dara yëngu kon loolu matériel rek moo waral lii kon nanu Sëriñ Tuubaa jéggal ko ñaan baax mu jéggal mbooleem koo xam ne rek sa dund tàngoor la ba nga def loo xam ne waroo ko def yàlla na Sëriñ Tuubaa jéggal Sëriñ Tuubaa musal na mbooleem bakk xam ne yëpp tubaarkàlla ñi ñaanal ñëpp Sëriñ Muntaxa ñu ko ñaan yàgg lool te wér yàlla na yàgg lool te wér rek te mu jéggal mbooleem rek ñi nga xam ne juum nañ xëy doomu aadama moomatul rek waaye Tuubaa gii képp ku fi nekk amuloo lekk amuloo naan sax boo xëy da nga war a sant yàlla kon ñu ngi jéggalu ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh